ñu tega sama xam. salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di leen ziar. gars yi vidéo bi dama koy def pour ñaari nit dama koy boole ñaari nit ndax mérité wuñ kenn ku nekk ma defal la vidéo kenn ki mooy Bassirou Fofana tam nekk E-Média xaw ma nekkoon E-Média xaw ma seen journal boobu seen télé boobu nu mu tudd moom ndekete waxam ju rëy ji mu doon def yépp bay attaqué catholique yi ndekete moom mi ngi woon ci digg ñànkatang bi ndekete moom mi ngi woon ci digg système bi moom directeur communication AEMA la xaw ma l'AEMA wiire nañ ko de dàq nañ ko de bu ngeen ko yëgul woon ma wax leen ko ni dàq nañ ko de tëb na de waaw tëb na moom ndekete moom mi ngi woon ci digg ñànkat man maa ngi doo comprendre nag kii ndekete waxewul woon sagoom lim doon wax teyu ko kii lim doon wax ba tax keroog biñ jëlee Jean Baptiste Tine jox ko ministre de l'intérieur muy mballu ndekete tayul lim doon wax tëb na sama la de bay boo mu jàpp ci télé ba ca kanam de xoolal télé boo jël rek daa mel ne E-Média est-ce que bawut sax mooy bi ko fi waa E-Média defalee seen poste boobu ne ànduñoo ak moom ci li mu wax affaire yooyu noonu daa mel ne mere woon na leen de est-ce que demut ak lu mu ci mën doon daal moo xam man télé yooyu du ma leen seetaan dèjà man su ma leen gisul nii patriote yi dagg leen dugal leen ci internet bi du ma gis seen logo yi sax baax na beneen bi mooy jéegi Jóob la xaw ma jéegi Géy xaw ma jéegi nan mooy ndaw su réew soosu rek yow jéegi dañ koo convoqué section de recherche bu Kër Massar lañ ko convoqué lundi dugal na poste ba nag ma nga commencé di taltali di wax billaay loo man di wax du tee da nga wuy ji da nga jàkkaarloog enquêteurs yi ngir yàlla nag boo jàkkaarloog enquêteurs yi na nga doon def ca mbedd ma na nga leen ko def na nga ne leen makee fi gën makee baax makee nangam te bañ a tontu sa question yooyu 30 xaw ma lan millions yooyu gars yi loolu noonu la billaay jéegi da nga ko leeral yéen ñëppay wuy ji gars yi wuy ji bi tàmbali na de yéen ñi doon wax naan gars yi lu ñu xaar dafa yéex dafa nangam wuy ji tàmbali na de am na keneen koo xamante ne nii ñu ngi koy wër am na keneen ku ñu wër yaakaar naa lancé nañ ko mandat d'arrêt ma nga Maroc la nekk am na keneen ku góor la est-ce que dëkkul Bambey sax yaakaar naa Bambey la dëkk am na keneen koo xam ne si nii ñu ngi koy wër tamit pour muy leer gars yi convocation yaa ngi dem de. ci kanam tuuti dana gën a takarnaase nag convocation yaa ngi dem de jéegi mii dugal na convocation nee na lundi la war a wuy ci moom plus de 30 millions la yaakaar naa moom li mu koy wax sax bëriwul waaye bëriwul bu dee 15 dañ ñu koy delloo si dañ koo soxla sunu xaalis lan soxla nga jël ko xeesal ci ba mel ne màggatum golo kenn xamul looy nuroo da ngeen ñu delloo sunu xaalis force. na nga fexe nag ba boo jàkkaarloog enquêteurs yi réew ne ga nga leen doon jaay nga doon jaay ci micro yeeg ñoom seen na nga ko jaay enquêteurs yi ñu